jënd ci réew mi nañ ko waxtaane ñi nu dàq ci réew mi nañ ko waxtaane liberté yu nu salfaañe ci réew mi nañ ko waxtaane yii daal mani la nee ñu buñ ko waxtaane ci réew mi Bougane Gueye Dany waa gëm sa bopp lee jàmbaar fas yéene bokk nag ci waxtaan woowee vox bopp naan maan en tout cas ña ngay rafetlu volonté présidentielle bi nga xam ne def nañ ko ci dialogue ba waaye TDR ya daal mooy jafe-jafe ya TDR ya nañ ci riig lii ñu bëgg bu amee rek ñoo nga ca biir l'enquête naan maan en tout cas boycott bi fi mu toll nii mi ngi soppi jikko soppi doxalin ndax na Khalifa Babacar Sall ak taxawu Sénégal nee nañu daañu dem ca dialogue ba parti socialiste fi mu toll nii ma ngay nafar xelam Abdoulaye Diouf Sarr beddi APR fas yéene wuy ji dialogue ba gëm sa bopp teg ay condition ngir wuy ji dialogue ba le quotidien naan maan Sall ngaari lam tooro Bourguédé Badjo bi mbaadoo ay xaajaloo dafa am ci biiram en tout cas bari na ci responsable APR yoo xam ni daal dinañ bokk ca dialogue ba ay anciens alliés yoo xam ni boycott ba Sall woote nee nañu ko alee dañuy bokk ñoom it opposition bi nag fas yéene boole seenu xalaat ni ki tey vox bopp naan maan la ma la waxoon rek daanaka ñëppay dem ca dialogue ba ñoo lànk dina dem yokk ko ca Aïssata Tall Sall demul yokk ko ca le point ci naan maan Matar Ba day dem les échos yi ni kaay naan maan Amadou Ba Ousmane Sonko joxante naan loxo reetaan ba xàqataay di deeyoo nag Walf Quotidien naan maan Atepa moo leen boole daal waxtu woowu les échos ci boppam naan maan Mansour Faye ni ki démb def na accident waaye sant yàlla l'observateur mel ni ku naan maan wuy ji rek Mansour Faye ni ki tey dina dem te commission d'instruction boot cour de justice lu ko mooy ab mandat de mener ma ngi koy xaar le point ci naan maan moom Marème Faye Sall day dina cautionné ci $2 milliards ngir Mansour Macky Sall ak Mansour danoo lànkoon bayut ku leen lànkale ci caution googee waaye nag pression bu Marème Faye tànn daal ñu mujjee nangu aljuma ji geneen rakk ci Marème Faye yéene kaay bi naan maan lànkal nan ko ne ko doo génn réew mi les échos yéene kaay di quartier dossier Ismaïla Madior Fall bi ci kumbaam nday ak kumbaamul nday gi nga xam ne daal am na ca googule dossier ndax nag ki nga xam ne moo tuumalaate ma nga ca kaso ba waxtu wa nga xam ne moom ministre ba ma nga ca këram ak bracelet yéene kaay bi naan mbaadu nag responsabilité ci boppam la ñu daal di dëpp ndax nag buñ nekkoon ci démocratie boo xam ne bu dëgër këcc la charge yi peese ci ancien ministre dinañ ci gis ab réponse judiciaire boo xam ni maar day taali lay doon waaye tey Mansour ma nga ak bracelet accusateur am bii di Cheikh Gueye ak Mohamed Anas El Bachir Wane ñoom ña nga tàbbi kaso fayallaaxu ancien ministre ba def acte boo xam ne présumé la ci waxtu wa nga xam ni ma nga doonoon ab ministre ci même dossier ba mani la moom Cheikh Gueye mi nga xam ni moom moo kalaame ñu jàpp ko inculpé ko déféré ko daal di koy tëj ci ay conditions yoo xam ne daanaka brutal na lan la Cheikh def mooy wax dëgg ji bëccëg ndara kàmm ñu jël responsabilité yi nag inversé ko lii du affaire privée affaire d'état la waxtu woowu laa si yéene kaay